families, famille and names ak tur yi. In Africa, ci Afrique, names tur yi are many meaningful. Meaningful mooy loo xam ne day tekk dara, day signifier benn mbir. mooy meaningful mooy tur yi daal bu ñu waxee kii nii la tudd rek da nga xam automatiquement kii ban xeet la bokk wala lu tax ñu tuddee ko nii quoi. mooy names are very meaningful mooy tur yi daa am na ñuy tekki. name yooyu mu ne day can name bi day bi ci lay delloo tey mooy tur yi can mën na inform mooy xamal people nit ñi about the ethnic group. ethnic group mooy xeet yi comme ñoom joola ñoom séeréer ñoom mandinka genre yooyu mooy ethnic group. mu ne tur yi automatiquement bu ñu leen tuddee rek mën nañ xamle ban ethnie la ñooñu bokk. comme bu ñu ne turu dee turu kenn rek danga xam ne kii ethnie sàngam la bokk joolaa la wala séeréer. mu ne the child belongs to ak gone gi ca ethnie ba mu bokk bu ñu tuddee turu kenn rek danga xam ne kii fii la bokk. child mooy gone, belongs to mooy ci fi nga bokk ci xeet bi nga bokk. and the social function his family occupied ak façon liggéey bi nga xam ne moom la famem di def. maanaam kooku bu ñu tuddee turam di nga xam ne kii ci ethnie sàngam la bokk te ethnie bi mu bokk xeet bi mu bokk genre liggéey bii la ñuy liggéey ñoom lii mooy seen liggéey mooy social function. for example mu ne pour jox la exemple family names waaw turu sant famille bi Sathiès mooy comme Ndooy ku sant Ndooy wala Jenn represent the Lebu ethnic group day mooy représenté Lebu yi mooy Lebu yi ethnic Lebu yi. Whereas alors que kan si and li are tukulóor waaye bu dee kan nag wala si wala ku sant li ñoom ay tukulóor lañ. Saw ba and Jallo are pël bu dee ku sant Saw wala ba wala Jallo ñoom pël lañuy doon mooy ethnic group seen xeeti pël lay doon. Gujaabi Koli Saane are Joola ñi sant Gujaabi Koli ak Saane ñoom ay Joola lañ. and Sumare Bacili are Soninke ñi sant Sumare Bacili ñoom Soninke lañ. surnames mooy name tur yi nga xam ne dañ la ko tuddee mais nekkul sa tur dëggantaan mën nañ wax tamit nicknames dañ ko wax. mu ne surnames are generally determined by religious principles. surname yi parfois ñi ngi jugee ci religion bi maanaam tur yoo xam ne ci religion bi lañ koy jëlee tuddee la ko. kon Mohamed Abdourahman jaamu aji xewle di ji Mohamed ku ñu sant. but waaye traditional names tur yi nga xam ne ci cosaan la jóge ñi nga xam ne bokk tak ci religion bi jógewu ci religion jógewu tamit ci xeet yi nee na tur yooyu ba tey are still surviving ñi ngi fi ba léegi. still mooy ñi ngi fi ba léegi surviving mooy ñi ngi dund ba léegi maanaam tur yi ñu ngi fi nekk ba léegi ñi ngi exister. in some ethnic groups ci yenn xeet yi comme in the Tukulóor ethnic group comme ci xeet Tukulóor. the traditional name is determined by the rank of the female of male child among her or his brothers and sisters. mu ne bu dee ci Tukulóor yi ñoom dañoo am seen tur yoo xam ne dañ ko am ba pare nga xam ne doom bi njëkk a jur sàngam lay tudd par force ki ci topp nañu lañ ko tuddee ki ci toppaat nii moo tax mu ne the traditional name is determined by the rank mooy ku nekk fi nga juddoo place bi nga nekk moo xam taaw nga wala yaa topp ci taaw wala yaa toppaat ci keneen gi. the rank of the female mooy ci jigéen gi or male child moo xam doom bu jigéen nga wala doom bu góor nga ci sa diggante ay rak wala mag mooy among mooy diggante among her mooy ku jigéen ki or his mooy ku góor ki his brothers and sisters fi nga juddoo place bi nga nekk daal foofu diggante boobu
am na tur buñ fa def boo xam ne ku fi judd rek moom lañ lay jox. boo nekkee taaw tur boobu lañ lay jox, boo nekkee ki topp ci taaw tur boobu lañ lay jox, boo nekkee keneen ki ci topp tur boobu lañ lay jox. moo tax mu ne def first born male, ki nga xam ne moo njëkk a judd mooy taaw bi. first born mooy taaw te nekk góor, te first born male taaw bi nga xam ne góor la. wherever his religious name is known as Hamadi, ki nga xam ne mooy nekk taaw la, même religion bu mu mënti bokk turu moom Hamadi lay doon par force. mooy wherever his religious name is, ak lu mën turu maanaam lu mën ki nekk turu religion lu mënti nekk Hamadi lañ koy tuddee Hamadi. the second one ku ñaareel ki Samba mooy is Samba. the third mooy ku ñeenteel gi the third one is Demba. the fourth ñeenteel ki Yoro. and the fifth mooy ku juróomeel ki is Paate. as for mooy bu dee nag mooy bu dee as for girls mais bu dee jigéen ñi nag the first one mooy taw bu jigéen Sira lay tudd is Sira. then ensuite ki ci topp ñu tuddee ko Kumba. then mooy ensuite mooy ki ci topp Kumba, ki ci toppaat Penda, ki ci toppaat Tako, and ki ci toppaat mooy Dado. unfortunately mooy malheureusement young generations mooy génération bu mujj bi nga xam ne mu ñoo mujjoo juddu don't always know, always mooy toujours, not always know these names and their meanings. génération bi nga xam ne ñoo mujjoo juddu malheureusement xamuñ tur yi nii ak lan mooy seen signification ak li ñuy tekki.